mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar ñu tàmbale ak lii nga xam ne mooy joŋante yu Euro yi 3e journée ci groupe A bi mën naa nag jeexal nañ ko ñu mën cee nemmeeku kat Hongrie bi nga ne mooy mujjee daan Écosse 1-0 grâce à Sobos et que bii boobee mi ngi dugg nag à la 98e minute kon ñi ngi fësal ñoom kat dinañ taaxilu boo ko defee kat ñu xool ba xam dinañ mën a bokk ci meilleur 3e bi bu fekkee Écosse ñoom éliminé nañ leen comme niñ ko fësalee ginnaaw gi Pologne kon ñooy ñaareelu équipe bi nga xam ne ñoom ñibbi nañ seen ab dëkk takk seen ay bagages ek ñu desandi ci joonte boobee ndax voilà nag ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi joueur hongrois bi nga xam ne mooy uyoo ci Barnabas Varga moom nag dafa amal choc ak portier écossais boobee ci noonee voilà nag soigneur yi ñoom ñi nga xam ne dañoo waroon daw pour sauver ko ñuy daagu di dog kookee di Szoboszlai kat moo fil seen ab placard boobee boo ko defee kat ñu mën dem ko sauver et que comme ni nga ko defoon ci kookee di Eriksen ñu nëbb ko bañ kenn gis ko bañ benn image kat voilà nag ñu koy fësal ci réseau yi ci noonu ñu génne ko comme ni ngeen gisee ci image bi waaye nag seen fédération ñi ngi dalal xel ne kookee di Varga nag mi ngi am tan bu baax a baax. ca beneen jowante ba naam équipe bi nga xam ne moom mooy Suisse moo njëkk lakk caaxi grâce à Dan Ndoye bi nga xam ne xamuñu lan la ñuy xullee ba mu rëcc waaye joueur bu xarañ la ci li muy amal rien à dire à la 21e minute mu dem si bu rëy waaye malheureusement coach bi chaque deuxième mi-temps da koy togloo kenn du comprendre peut-être coono la waaye kii nga xam ne mooy Füllkrug bi nga xam ne moom kat dafay wane boppam jàpp bu baax mooy égaliser à la 90e minute plus 4 grâce à un centre bien exécuté par Wirtz kon kat dañuy tempo 1 but partout kon Allemagne dafa chippé waat li nga mooy première place bu groupe A bi ndax am nañ 7 points plus 6 Suisse 5 points bu fekkee Hongrie de Szoboszlai ñoom am nañ 3 points comme ni ma ko waxee ñoom dinañ taaxilu xool ba xam dinañ mën a bokk ci meilleur 3e et Écosse ñoo koy fermé avec un petit point kon ñoom éliminé nañ leen comme niñ ko fësalee waaye joonte bu Allemagne boobee kii nga mooy Jonathan Tah défenseur central bu Bayer Leverkusen boobee dafa am carton kon pour cumul mooy que ci premier match bi moo amaat ci ñaareelu match bi kon dina uute seen jot bi ñu war a amal ci 8e de finale yi. ma rappel leen programme bu altine bi ci groupe B bi dinañ amal seen ay match kon ñu mën cee nemmeeku à partir de 19h même heure lay doon Albanie contre Espagne Croatie contre Italie. et que ñu wéyale xibaar yi desandi nag ci Europe bi ndax comme ni nga ko nemmeekoo match bu mujj Portugal contre Turquie dañuy nemmeeku ay supporters yi dugg ci terrain bi utilisé ko kii di Cristiano Ronaldo am benn tout tànk bi nga xam ne sax doon nañ amal selfie boobee def la tour du monde comme ni nga ko fësalee waaye loolee nag UEFA nag dafa bëgg mu dakk kon bu soxnikoo ci Sky News kuréel boobee di UEFA nag dinañ gën a renforcer lii nga xam ne mooy mesure de sécurité yi bu ko defee kat lu ni mel mu mën a dakk ci stade yi naam voilà du yomb dara ndax su peut-être dañuy yegg sa rek daw mën naa ne dañuy bett stade yi bu fekkee nag lii nga xam ne mooy jontey Euro yi jàpp leen ba am na ay xeex dañ ko loolu fësal de waaye nag yéen ci supporter kat lu ci mën ni anglais yi ak yéen ci supporter seet bu mën naa ne kat seen nekkin foofee muccul ayib dara ndax comme ni nga mooy am na ultra yi nga xam ne voilà nag dañuy laxasu ci lii nga xam ne mooy supporter yi ànd ak ñoom waaye mën naa ne coow li ñoom ñoo koy indi ci noonu UEFA kat ñoom dinañ ci gën a jël ay mesures de sécurité comme ni ma ko fësalee et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi kii nga xam ne mooy Kingsley Coman moom nag wóorul moo doxal nag seen match bi ñu war a amal contre Pologne équipe moo fësal xibaar boobee. ñu wéyle xibaar yi àddu ci kii nga xam ne mooy Lamine Yamal waaye Espagne kat jàpp leen bu baax ay daan mi ngi leen yot noonee lañ ko mën a fësalee buñ soxandikoo ci RMC li nga ko faram fàccee mooy que moom mi nga xam ne mooy Yamal 16 ans la am kon il est encore mineur amagul 18 ans ci noonu nag foofee ci Allemagne mineur may ñu leen ñuy liggéey au delà de 23 heures football liggéey la comme liggéey yëpp jàpp leen bu baax nag loolee nag ku ko jalgati seen ay loi di nga fay lu ma 30 000 euros loolee lañ fësal nag ndax moom mi nga xam ne mooy Lamine Yamal bu doxalee 21 heures 23 heures lay mën a quitter stade boobee alors que loolee dañ koy tere jàpp leen bu baax bu ñu soxandikoo ci Bild amande boobee mën nañ leen ko teg à partir des 8e de finale kon xibaar boobee des na ko toppandi waaye nag AS mi ngi fësal ne voilà nag lu ni mel aussi autorités yi mosuñu ci jël ndogal ci wàllum football kon mën naa ne bu amee guddal lay doon foofee ca Allemagne kii nga xam ne mooy Pepe mu nekk du ak ay goraasam benn yoon tànk kii nga xam ne mooy Ronaldo voilà nag jëlul sa retraite ci noonee moom dina wéyle pour rappel Pepe am na 41 ans et que 4 premiers matchs de la Copa yi nga xam ne actuellement nag jax na lool xam ngeen que foofee c'est vraiment c'est physique ci noonee Argentine Canada 24 fautes
Pérou Chili 37 fautes, Venezuela Équateur 34 fautes et que Mexique Jamaïque 15 fautes et que 12 cartons jaune benn carton rouge 6 bi pour ainsi que Vara foofee c'est physique kon ku fay dem na nga pare say jaas yi. ñu àddu ci wàllum jënd ak jaay kii nga xam ne moom mooy Milik bi am doon doxal foofee ci Juventus waaye agent libre nag lay bawoo ci foofee ci Italie ba ñu mayul nag dina delluwaat foofee ci France ndax moom daana doxal ci Olympique de Marseille club benn mooy OGC Nice kat ñu ngi yëngu bu ko defee ñu mën ko dalal. foofee ci Chine la xewee nag mën naa ne ñoom ñooy def lu kenn dul xalaat benn terrain la bi nga xam ne à 200 mètres à l'air ci kaw lañ ko def bu ko defee voilà nag xale yi mën fa foofu ci benn parc d'attraction bu uyoo ci Gauze Brigade jàpp leen bu baax nag loolee nag li muy wane mooy seen doole dañuy promouvoir li nga mooy wàllum tourisme et que loolee musuñu ko gis foofee ca France kii nga mooy Kurzawa nag moom nee na voilà nag bëggoon na quitter club benn mooy Paris Saint-Germain waaye azamkat ba mu ko waxee ne voilà dañuy prolonger ñu yokkal sa contrat moom nag affaire bi da ko bett lool. ñu bàyyi France utali foofee ci Angleterre ñu wax aslëf seen ay xibaar Liverpool bokk na ci club yi nga xam ne ñu ngi surveiller Jamel Musiala Mirror moo fasal xibaar boobee ndax joueur allemand boobee dafa bëgg kat quitter voilà nag championnat Bundesliga boobu utile ci Premier League West Ham Brentford jàpp leen bu baax ñu ngi dinentem bëgg bu ko defee ñu mën a signer l'attaquant anglais biir mooy Dominic Calvert-Lewin d'Everton football transfer moo fasal xibaar boobee ñu desandi waat ci Liverpool mën nañ demander lu mat 40 millions d'euros képp ku bëgg seen portier bi nga xam ne mooy Kelleher bi nga xam ne wane na boppam ci coupe bi ngeen koy gis waaye voilà un excellent portier cet été nag lañ fasal mën nañ ko jaay Mirror moo fasal xibaar boobee The Telegraph feeru ko mu nekkat Newcastle jege na lool wala amal signature ci kii nga xam ne mooy Dominic Calvert-Lewin comme ni moo ko fasalee yenn ci club bëgg nañ ko waaye ñoom aussi ñu ngi baral seen ay jéego. Olympique de Lyon nag dugg nañ ci course bu ko defee ñu récupérer kii nga xam mooy Yakuba Mitey mu bawoo ca Newcastle bi ñoo ko ale foofee ca Feyenoord comme ni ñu ko fasalee ci kayitu xibaar yi jàpp leen bu baax nag du ñoom dong Everton aussi ñu ngi ci waxtaan ci jeune ailier gambien bu fukki at ak juróom-ñeent boobee jàpp leen nag dañ ko abale woon foofee ca Feyenoord waaye lu ci mel ni aussi AS Roma aussi noppee nañ teg lu ma 30 millions d'euros kon mën naa ne jour boobee jour njëkkante la ku ci nekk mi ngi yëngu kon Gianluca Di Marzio aussi fasal na xibaar boobee here we go comme ni ko Fabrizio Romano di waxee moom nag nee na léegi lépp yem na doomu néerlandais bi nga xam ne moom mooy Madsen utali na ca Aston Villa kon club boobee fay nañ lu mat 37,5 millions d'euros ek ndar dafa xaatim contrat bu juróom benn at Omari Keliman bi nga xam ne benn ndaw la bi nga xam ne voilà anglais la kon utali na foofee ca Chelsea nag mu bawoo ca Aston Villa voilà montant transfert ñu xayma ko ci 19 millions d'euros ek nag contrat yi comme d'habitude ñu ngay defee contrat à long terme dafay dem ba 2030 ek une année en option. ñu desandi ci club Blues boobu ñu ngi ciy waxtaanee nag pour signer kii nga mooy Marc Guiu ndax yëngu nañ ci bu baax a baax ñu ngi ciy waxtaanee ak waa Barça bi nga xam ne dañoo bëgg a jaay yenn ci seen ay joueurs bu ko defee ñu mën a dugal seen ay kees ay kopp ndax am nañ jafe-jafe ci fànn boobee clause libératoire bu jeune espagnol boobee ñu koy xayma ci 6 millions d'euros kon du yàgg dara kat dinañ fësal ne kat accord dina am Fabrizio Romano toujours ci ay xibaaram. Chelsea aussi mi ngi accéléré ci dossier bu Jonathan David bi nga xam ne jàppaleen bu baax Lille jox nañ ko bon de sortie kon moom dana fa bawoo ndax seen président bi mooy Olivier Letang mu fësal loolee ci ay kàddoom mu nekkat moom ak ki nga mooy Leny Yoro dañ leen jaay bu baax a baax ci mercato d'été bi ñu wéyalee xibaar yi Chelsea aussi intéressé nañ comme d'habitude ñoom kat am nañ ko par mën nañ ko léegi nag ay jeunes joueurs la ñuy wër ku ñaan Maximiliano Boye bi nga benn avant-centre bu ñaar fukki at ak benn la doomu allemand boobee maa ngay doxal ci Hoffenheim Sky Germany moo ko fësal et nag Chelsea aussi ñi ngi poussé pour signer kii nga xam mooy Nico Williams bu fekk ndax kat xam ngeen ne Michael Olise mën naa ne échec la ci war fànn boobee ndax moom te ne utilité benn ci noonee nag kii nga xam mooy Nico kat benn option la ndax clause mi koy xayma ci 58 millions d'euros mu bawoo ci Athletic Bilbao. doomu albanais benn mooy Armando Broja figuré na ci liste yi nga xam ne voilà moom nañu remplacer potentiellement ki nga mooy Sergio Guirassy bés bu jógee ci Stuttgart et nag ñi ngi fësal Barça Athletic malheureusement ñoom ñi nga xam ne mooy que équipe bu Mikayil Ngor Faye boobee doon nañ xëccu ba dox ci li mooy DD espagnol bi malheureusement kat dañ fay mujj dese mooy que ci ligue ci D3 bi ndax Cordoba moo leen mujjee daan ñaari bal ci benn naam ñoom ñoo njëkkoon dugal Mikayil Ngor Faye titulaire la woon. et que indirect dinañ ko présenté foofee ci Bernabéu wala boog ci Real de Madrid ce 26 juillet Leny Yoro nee na noppee naa nag desandi foofee ci Lille mu quitté fa gratuitement atum 2025 bu ko defee mu rejoindre club de son rêve bi nga xam ne mooy Real de Madrid
bu ñu soxandikoo ci Marca waaye nag ñu bëri jàpp nañ bu defee jëf ji kat dina trahir que le formateur am bi nga xam ne naam bëgg nañ ko jaay waaye Real kat ñoom bëggu ñoo dépenser lu mat 60 millions d'euros 40 lañ proposé. benn jeune talent la bi nga xam ne football am na lool ci moom yaakaar jàpp leen mu doon doxal fa ca San Xaduna ñu abal ko ci Real de Madrid waaye nag voilà nag temps de jeu bi mucc ayib dara kon moom mel mooy Vinicius Tobias jàpp leen dina delluwaat ci club bu San Xaat boobee ndax Real ka levé ñu li nga xam ne mooy clause d'achat bien moom lañ dëxuñoon ca contrat ba. Real Betis nag mu ngi ci yoonu dalal kii nga xam mooy Adrián San Miguel bi dina doon agent libre dina bawoo foofee ci Liverpool. directeur bu Girona bi nga mooy Quique Carcel moom nag ci ay kàddu mu ne nag naam bëgguñoo jaay kii nga mooy Def Bik waaye stratégie la waxee nag mu ne nag ko teg 40 millions d'euros nag mënatuñ ci dara dañ koy jaay ndax loole mooy clause am. ek nag club italien benn mooy Come 1907 de Fabregas def nañ benn offre de contrat bu Mats Hummels bi nga xam ne voilà nag ndax nañ ko fay ci at bi 3 millions d'euros bés bu nangoo Foot Mercato moo fësal xibaar boobee ma rappel leen doomu allemand boobee dafa quitté librement Dortmund. ñu àddu si suñ gaynde bi nga xam ne mooy Sadio Mané nii Girona nii Fenerbahçe jàpp leen bu baax Al Nassr bu ko ñu ko jaay club yooyee loolee lañ fësal nag toujours média turki nag ñooy fësal à propos de l'international sénégalais waaye ñi ko wër yéeguñ yebb ci dossier am ndax kat ñi ngi fësal Al Nassr kat li mu wane nii dalul seen wala bokk fi nga doon xaare wane ko ci noonu nag bëgg nañ ko jaay ci été bi comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi du Girona du Fenerbahçe waaye foofu ci Turquie lay doon nag toujours seen ay xibaar club benn mooy Beşiktaş ndax ñoom intéressé nañ lool ci kii nga xam ne mooy Sadio Mané seen président sax moo ci gën a yëngu bu ko defee kat ñu mën a dala nancoo bi ek nancoo bi sax li ñu fësal mooy que voilà nag dàqul benn yoon delluwaat en Europe bu defee voilà nag mu mën fa wéyale kon xibaar boobee des na ko toppandi. auteur de 3 buts et 7 passes décisives avec Molenbeek kii nga xam ne mooy Ilie Camara mu am ñaar fukki at ak ñaar. jàpp leen bu baax il est suivi par plusieurs clubs lu ci mel ne Reims Preston Coventry City ñooñu ay club D2 lañ de même que Burnley foofee ci Angleterre kon jeune ailier wala boog jeune arrière droit boobee buy soxandikoo ci Footsen moom nag dàqul benn ñoon doxal avec les Lions de la Teranga waaye nag comme ni ko Aliou Cissé waxee woon naam ñu koy suivre bu baax waaye moom moo ko wóoloogul kon xibaar boobee des na ko toppandi. ñu jeexale ka kii nga xam ne mooy Iliman Ndiaye bi nga xam ne jàpp leen bu baax na ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi jege na lool nag delluwaat foofee ca Angleterre jàpp leen bu baax nag ndax moom ut na appartement foofee ca Liverpool club bi nga xam ne moo koy topp noppee nañ fay lu mat 17 millions d'euros rien que ñu mën ko jënd muy Everton de Gana Gueye nga jàpp leen bu baax moom mi nga xam ne mooy Iliman Ndiaye bi nga xam ne jàpp leen saison bi nga xam ne def na ko ca Marseille ak pression bi mu dund muccul ayib ci noonee nag ñu bëri ñu ngi koy conseillé à ce que mu delluwaat foofee ci Angleterre bi nga xam ne voilà quoi qu'on dise c'est le high level et que moom voilà min na football anglaise boobee comme ni ñu ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye nag li ñuul ci soow li mooy que kat supporters yi ñu ngi sàkku ci kookee di Pablo Longoria bu ñu yàkkamti benn yoon ndax mën naa ne ay erreur dong de moom lay def seen ay temps yi nga xam ne naam première saison du mucc ay waaye nag nañ leen bàyyiwaat ñu wanewaat leneen jàpp leen bu baax supporters yi ñu ngi koy ñaan moo mel mooy Iliman Ndiaye bien bañ ko doon dalal nag teeroo nañ ko bu baax comme ni ñuy teeroo buur ndax clubam de rêve la comme ni mu ko yàggee waxee waaye clubam de rêve boobee dafa dem voilà nag dund fa cauchemar dëgg nag nañ ko waxte dee ci noonu supporters yi ñu ngi koy sàkku à ce que mu desee foofee ca Marseille doxal une nouvelle saison waaye nag ñi ngi fësal ci kayitu xibaar Everton nag nee nañ duñu bàyyi ñi ngi poussé à ce que ñu signal l'international sénégalais mu bamtuwarka sax voilà mi ngi cherché benn appartement ci Liverpool bu ko defee kat mu mën a delluwaat ci Angleterre gaa ñu yemalee foofee xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.